partir de maintenant saaga yi jeex ku saaga rek di nga xam ne yaa ngi soog a laalaake parce que ça ne continuera plus Yewwi Askan Wi nag moo tax mu ne damay communiquer lépp ngi seen loxo jàmm su amee yéen la su yàqoo tamit ngeen gisee ko noonu ak déggee ko noonu parce que ñun tooñuñu kenn mais nag du ñu nangu kenn taxaw këram ndekki ba suur wala reer ba suur taxaw ne diw na lu ñu am lii wala diw na lu am lii yaay kan foo ko teg yaay kan loo fi liggéey te liggéeyuñu ko loo fi daj te ñun dañuñu ko ci dëkk bi nit ki su la yéenee da nga koy yéene yow tamit loolu mooy gor loolu mooy jullit ñun ñëpp ay jullit luñu kuy jullit mooy kuy julli et on prie le même Dieu yéen gis ngeen fi ba ñuy installer charte Yewwi Askan Wi gis ngeen ko fi leader taxaw fii ne man dama ne lii duma ko waxaale ak kenn da ngeen di inscrire par force amnistie pour Khalifa Sall waaw wala déet tey nee na moom buggul amnistie noguñu am amnistie te ñun ñii sax suñuy demee sax pour wuti amnistie amaana sax ñu lor askanu Sénégal ba amee leen ak wax jooju rafetul maa ngi jógu ci kàddu yi rafetul nit ki mënul nekk sa doomu ndey di la wax yu mel noonu parce que yow soo jàppee ni que yow pour nga doon candidat jaral na la ñu boom ay centaines de sénégalais te sa yaay noonu juraat yow soo jàppee ni wax jooju doo amel sénégalais yi ak waaw yow soo jàppee que ñun wax dëgg yàlla ñun amnistie moo tax ñu amel sénégalais yi ak wax dëgg yàlla man je préfère ne pas commenter wax jooju damay bàyyi sénégalais yi ñu apprécier